محمد وآل محمد. مرة ثانية صلوا على محمد وآل محمد. وعلى حب الحسين صلوا على محمد وآل محمد. إنا لله وإنا إليه راجعون. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا رسول الله، صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا أبا عبد الله، صلى الله عليك المظلومين يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة. سيدي والله من تمسك بكم وأمن من لجأ إليكم سادتي. يا ليتني يا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز فوزا عظيما. يا غريب يا غريب يا مظلوم كربلاء كرا كربلاء كرا كربلاء متنا تيسنا خليفاسنا كرا طالب ابدمنا كرا كملنا حبيب ابن مظاهر دالنا كربلاء كرا النحور دالنا تكربلا كرا كرا كم الزهير دالنا تكربلا كرا طالب يا جيدم نجيدم إمام أمطل كوكي جابله كرا كربلا كملني أبس دانونا كربلا. إمام الحسين كرب طالب يبدأ مني أمطول كوكي جفل موينان هل من مناصر ينصرني. أين أنصار الحسين؟ علي أكبر علي أكبر دادني لبيك لبيك يا مولاي يا أبا لبيك.
Imam Hussein dadi gestu gis Ali Akbar bobu talibé dem nañ Ali Akbar dikone labbayk ya abba Imam dadi khol Akbar japp ko fop ko bayi wat ko dadi talal ay loxom ne ko ya rabbi sedel ni tay sedel ni mangi may sama dom ngir dundal sa dine yu nen rasul Akbar Imam khol ko ne ko Akbar naka la lay newe demal dewi Akbar demal gis sa bajjen Zainab ak sa yaay ñom ñi nga xamni ñom ñola yaron depuis ba ngay ne goné Akbar daadi delu ci xeyma yi ba mu duggé gis yaayam ak Zainab ñi daadi daanu di joy da xamnañ waxtu bi jotna Akbar daadi jakkalo Zainab mu ne ko bajjen Zainab bajjen Zainab buma def li bo joye na la def man bajjenem Zainab ne ko Akbar bu mané sa waqtu jotna te sama do Muhammad aha un nafi Akbar ne ko dedet bajjen fu mu ne ni talibe yeb dem nañ man ma fi mag mul tax ñi ne sama bay def ma bëgg denc ba ñëpp dem mu xol yaayam yaayam bobu munul wax lu muy wax doomu mu ngi dem dewi xamul lu muy wax mu daadi daanu ci Akbar xam mu daadi daanu ne Akbar yow sama doom sa bay newon na ma bes niki tay dootuma xamme bal neex ak nakkar ndax sa bis bu metti bi ca far bala Akbar xamul lu muy wax yaayam mu daadi xol bajjenam Zainab mu ne ko bajjen Zainab maa ngi lay dénk sama yaay ndax xam naa ni bés bu may gis samay néew du mu sagom malay ñaan nga jappale ko ndax xamna ni sa yaay zahra xamna ni sa yaay zahra wajal na la ci bes yu metti yu melni karbala ma di la ñaan nga jappale sama yaay bobo waqtu Akbar xamul lu muy wax yaayam bobu yaayam xamna Akbar daadi genn jakkarlo bayam mu ne ko bay ñaanal ma maa ngay dem Akbar bayam xol ko jël jaasi bi jox ko takal ko turbaw maamaam rasulallah Akbar daadi war fasaam waaye Akbar balaa moo war fasaam mu ngi bugg a yi xamul nu muy dem am lu koy xëcc mu daadi gëstu gis fekk sukkeyna jàpp ko ne ko yow sama maag ana fooy jën yow sama maag boo demee ana ku may wallu boo demee nu may def Akbar xol sukkeyna boobu xamul lu muy wax sukkeyna mu ne ko mu jàpp ko fon ko delloo ko bayam Hussein daadi war fasam di jooy Akbar dem jàkkarloo ak noon yi ba mu demee Akbar ba mu demee muy naan noon yi ana lu ñu def ba ngeen bëgg ñu rey tey sama papa lu mu def ba ngeen bu ko rey ndaxam sama papa day naan sangara wala dafa génn diine boobu seen xol yi wow na munuñu déggalu Akbar di wax waaye Ali Akbar bu doon wax nga foog ni yonen bi mooy wax bu doon dox nga foog ni yonen bi mooy dox Akbar
bar bu taxawon nga ne yonente ngi ni lu muy wax da di dugu ci xol soldat Yazid am ci ñi commencé joy fokk ni yonente mo delu ci ba Omar ibn Saad gisé lolu muda di xamni bu akbar kontiné waxam ni dinañ ko lor mu daadi ne ray len ko akbar ne len xana xamulen may kan man may domi hussein man may domi rasulallah xana xamulen ma ragaluma de akbar daadi genne jasem songu non yi mulen di ray di len fagagal ñi ñew ben ben mulen di ray ñaar ñaar mulen di ray ñett ñett mulen di ray yagul Omar ibn Saad la'in ne songulen ko ray len ko non yeb daadi ko songono waye akbar jambar la akbar domi haydar la akbar di xex muy xex ak ñom bañuy taw di delu gannaaw akbar kérok woné na jambar ca karbala xamal ne len ni domi rasul la bobu non yi sañutuñ ko songo ñi ñew ci mom yagul ñi wër ko diko dor ay jasi bobu yaayam ummu layla dafa xamoon mu daldi jog ñew ci mamel hussein ne ko ya imami ya mawlaya naka la def ba gis sama dom tagato ak mom imam xol ko yeureum ko ne ko julil nga ñaan suñu borom ndax deggon na sama bam rasul dine yaay bi ñaanal domom day nango ummu layla commencé julli di ñaan dine ya rabbi ya rabbi yow mi delo ci won yusuf ci bayam yaqub yow mi jelon ibrahim ni kharin ma di la ñaan nga delo ma sama dom bobu ñu ngi wër akbar akbar di xex akbar di xex gañu gañu di bari ci mom waye mu ray non yi len wëron da di delu ci ci bayam mu ne bay ndax am kontan nga ci man imam ne ko kay kontan na ci yow yang may fateli sama bay yang may fateli sama bay imam ali waye lu len wute imam mom dafa don xexa ben non waye yow yaangi xexa ñetti non yaangi xexa xib di xex ak maro di xex asay non lutax duma kontan ci yow mu ne ko demal gis sa yaay ummu layla bëgg na la gisaan akbar daa di dugu fon yaayam gennaan ne ko bay na xam amoo ndox mu ne waaye xam naa ni amoo ndox waaye mar na akbar daa di dellu si jàkkaarloo ak noon yi boobu sonn na jaasem sa dis na ci loxoom waaye muy xee di wone jàmbaar yagul am ben non bu tuddu more allahumma jaal la'nataka ala more more daa di bett akbar daa di ko sandi jam jam mu dugu ci biiram daa di fëkk laalaale fasam deret di daa di tuuru nëbb batu fas bi fas bi balaa ma ko delloo ci baayam gën ko yóbbu ci noon yi ñi daa di ko cokotoo di ko dóor ay jaasi ñi di ko jaam muy woote di naan ay waa aba waa aba yow sama baay ndaxam jege nga mama gisalla imaam ba mu déggee loolu bëgg a war fasam dem jëli ali akbar waaye tànkam yi bañ tànk yi dee
imam dadi dano ba mu dano mu dadi juga tanki dadi bañ ndax bëgg bu mu bëggon akbar mu dadi dano ba muy ñetti yoon abbas dadi ko jappalé ñi dadi war sen face dem jeli ji akbar waye pandax bu bari mu ñu gis akbar bobu non yaangi dor jasi akbar imam dine akbar wayna ant waxal ma deg fo nek bobu pandax baangi bari munul gis akbar muy dem di gis ay loxo di gis ay tank di gis ay bob bobu loxo abba loxo akbar la akay tankam imam dadi danu di joy dine yow sama borom ndaxam gis nga tay luñu def sama dom sedel mali sedel mali sedel sama digenta ñi xolal luñu def sama dom bobu imam munul jël akbar ndax yaramam deena ñom qasim dadi ñew jappale abbas ñi dadi fat ay loxo akbar akay tankam bu ne ñing koy fekk côté bobu imam munatul mu ngi joy dine yow sama borom sedel li labbay labbay ya rasul allah labbay labbay ya rasul allah ñing lay jale sa dom akbar inna lillahi wa inna ilayhi raji'un سيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ولعنة الله دائما أبدا على من قتل الحسين وعلى من ظلم الحسين من الآن إلى يوم الدين اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتئه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وآله